birtis muy wa king poisson yeen ñi nga xamanteni bi yeen jeegge jongo ma seek umpansi yeen ñi bëgg bu ngeen togge seen ciebu jeen mu neex lol lepp lu xeto geen bu mag buy safal seccine yeen ñi daan joge ties daan dem ba dakar wala sax ba mbour ngir jëndil ay jeen yu baax ay jeen yu mag wa king poisson teggil nañu leen bepp ciono déplacement ak jëndu essence bu metti mën ngeen yam fi ci ties sky lepp lu ngeen bëgg ci jeen bu mag mo xam xetu jeen bu mu mëna doon lepp lu joge ci fruit de mer lu ci melni yaax beur sompat ba ci seud bi nga ko fekk fi ci bir king poisson faté wuñu yeen ñi yor restaurant yi ak fast food yi ak gargote yi rewati na yeen ñi dekk fi ci bir ties ndax doomu ties moko taxawal jël ay doomu ties ñu di ci liggéey dañuy liggéey 7 jours sur 7 sa yu ngeen fi ñi wi di ngeen fi fekk suñu équipe bu dynamique bi ñu defal la li nga gëna bëgg ci ay prix abordable té li ci gëna neex moy dañu am service de livraison bo xamanteni bi bu mëna nekk ci bir ties dañu la koy livrer gratuitement muy wa king poisson di poissonnerie bu bes tak ci bir ties suñu adresse mu ngi fi ci grand tie send ak jakkay mouride bo rombi angle serigne fallou mi ngi lay fété sa côté gauche yeen ñu joggé parcelle ak grand ties nak bu ngeen rombé rond-point normandie mu ngi lay fété ci sa côté droite ngir jokko ak ñun mën ngeen ñu wo ci le 78 603 53 53 ou le 77 393 43 43. Lo doon wax ya doon wax ni goor goor ñeppay nduggali seen jabar ba mu dess yow wa a partir de tay ak king poisson yow doto dematu marché legui may nduggi legui goor ñeppay ndugg ak king poisson seen jaay king poisson xam nga no mako tudde nopal jeeg ji jeeg bu ci xey di dox ba say dal dag di wër gene yow la neex mi ngi ni li ngeen soxlu won lepp legui am ngeen ko fi ci bir caisse kay ben dekk ñaari gaay Primark shop mi ngi ni nek boutique bo xamanteni comme ni makoy waxe nouveauté kesse mo fi am kep ko xamni beug nga sañsé kep ko xamni beug nga soldu rafet kep ko xamni beug nga bo sañsé genn buñ la xolé xolaat la da ngay ñew fi ci Primark shop rawatina seen xétu dal rawatina seen xétu tubey rawatina seen xéti costume rawatina ay xéetu parfum yo xamanteni bo ñewul fi mën loko am ay sac de classe dama ni bo bëgge dem soirée de glas bo bëgge dem soirée sénégalaise lepp lo bëgg ñewal c'est Primark shop nga ñew fi fekk fi ay matériel yo xamanteni ay matériel high class la ay matériel de marque la dama ni ku sañsewul gënu ñu xol la yow la neex ndax am ngeen ko Primark shop nak bo fi diké dang fi fekk ay xalé jigéen yu doy war xalé yu rafet mëna sañsé neex ay rétane ñolay accueillir indi la nga tok jox la boisson jox la ndox mu sédd nga naan nga xol li nga bëgg ñu dafa la ay emblaze yu rafet yu doy war dama ni fi dal la bëti am wax ki du Khadija ma ngi ni ki du xarit wa Sénégal kay ni mani xam nga luma jaaxal dama gis ay chemise yu rafet ay chemise yo xamni ni ay chemise yu doy war ay chemise yu classe ay Lacoste ay dalu yu rafet xam nga ma gis fi tamit ay parfum yo xamanteni ma sha Allah comprendre nga gis fa ay xéetu ceinture de manam dal fi le sanse de depp gaangi ni alors mais lima jaaxal dañu jëm ci événement muy korité ma gis nga indi ay xéetu jasner yo xamni yag na sanse man yag na gis jasner mais li musuma ko gis li doyna war mais yi moy yar ah gis nga wi anour baangi ni ha original jasner yes boko beugé ñor fi Primark shop suñu xéetu couleur fi rek la am gis nga li xam nga yi couleur doyna wa jëlé barabi li nga melni li nga melni aljana amna ki meuf bi vert Sénégal way jaune baangi ni dessin yu genn sax wala ba anour baangi na xam nga luma gëna jaaxal sen xéetu bazin sen motif xéetu bazin mo doy war parce que meun nga am bazin couleur bu rafet motif bu rafet mais lolu ya ko wax kon dama ni gay ak korité gi ak Primark shop dama ni jasner bu ngeen soxla xéetu jasner ay motif jasner yu doy war amna fi kon gay gaaw len gaaw ngeen songu Primark shop ventilo yi nak mi ngi fi waye dama di len wax ni xéetu dal yi rafet mi ngi fi xéetu sag yi mi ngi fi xéetu parfum de classe yep bo soxla mi ngi fi kon nak duma len wo ñaar yon ha ben yon la len di wo ci kaw ci kanam ak Primark shop dara do xew sen adresse nak mi ngi fi ci carrière tali bi jëm stade de Mayong Soumaré ci côté Best FM fofu fofu taxaw bo laaje Primark shop gaay won lako kon na gaay gaaw len gaaw ngeen ñew def sen ay commande sino du ngeen fekk dara lu leer la len do mais ñi rek mais ci kaw wëru ko de wëru alquran mo gën ci wëri
dangay job tuti am lu bari jamu yalla fete ko yobul wori jobal tuti am lu bari yalla wote ñu magal wer wi la ci def sama dole sama katan wor wer wi joko aqam ya habibi ya muhammad ya tahmi sakno e weru ngamel yek si wadna gor gor bu ci jele zero yi e weru kor gi yek si wadna lo def ben ful ko foko yow nang wor gor gor nul wor jamu yalla rek wor yow weru kor de ben wer am ben barakai ah am nga man mi man mi efficace mi fole très bien deugarul mala waxe ki ma luye magasin deugarul takka sa fit ko ko do wax jam dam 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 jallo mi ne ci keur dam ne nekete magasin ci tiesse moko mom bu dikel jaay affaire miskin nekete fami bu am khalis la bok man dal ma fa rombu jël numéro bi ñu def ci buntu bi ma wote ci muyum mom dam moma lu wéti lu jëd na ko par lolu ka dam mi ci xel gi ni dam sama boy dego lak dam millionnaire bu dam sama boy dam millionnaire ndekete am khas ba énervé la dam am han dama mom magasin de asawrum bi nek fi bo jogué marché central non bo dugg seno wa dama ko mom mom bi ne ci côté maire SP Ousmane Diagne dama ko mom bobu ne ma loye ci kaw talibi côté keur mbaye diouf xone ay rew mi dina xey rek nak ni beccet nak di dem yonam de bala nga xam bala nga xam rew mi dina bay xey di beccet dem yonam degeerul watal fadam xam nga ko la nop nop la bay joy da la nop bay daanu avc barki ya mo temo bay daanu avc da fa la nop bay daanu avc te kok mom numa meuna def ma teggu duma ko tegg amo jekke dama koy tegg joxe na fa sama cadeau ba pare joxe na fa sama cadeau ba pare neena waaw man mi ray kon yaay def yaay nek gele mu doxal la ngeen doxalante nobonté degluma suivre sama conseil yo ma la warona mak dila xelal ñaka nga fay dé comme né nga makay yow yaay géré ya may wax kon ya may bëggantel kay ñew wax ma may la lok mu né ha may ma waxate bay waxal ma bay xol ay ndama ya ñak wërseuk may ba may mi xuliku melni ko jaar mat wa may la nobdi eh bela man ngay sacrifier may la man ngay sacrifier yalla xam na sacrifier ma deglul ndekete mbay da yow mbay juroom ñaari mbub lay tegle ñaata mbaxana ñaata chaaya bo le ci drapeau mbay di leufeur leufeur rek coup drapeau melni momum rew mi dafa bëgg rewam mu ne bëgg rewam eh xolo bela man cha xanuma de sey man ma ci gënde de nga bax li mala wax xadam do nga am jëkkeur wa ndok budé mbay do nga ci dess ma xam duma am jëkkeur da nga correct torop mune daga correct ba belami est ce que mom ça va wala da ngay deni yow bay mi am ñaara dom yi ne ca mali mali gar barki yalla am ben dom bu nek ci états-unis mbay nek du mandaré du xott pot ko jot beureng dé am ay terrain yow doma bay deglul yow sa terrain xat ci yow kër gi ñu dëkk di xat xat lok ki nga xamné tékki wu dara suñu amé ñun ci gënu jël lolu makoy géré yow invitel mbay ndog rek nga tok ka lay invité ndog yow footballeur rek bayima yo ko échauffeur rek échauffeur rek yéne suma namé dugg ci terrain bi du football yé yalla genn ba paré rek doon fadam di nga football dé duma football fadam di nga maran bay dé di nga maran bay lek limu yor par a ou b man bay buma nobon ba légui teug na ko lu melni limak souker waaw wow way noban bay duma may nobuma yow la nob bay di mu ngi mënd bant buñu jëre solo ko yéré moy jedd jedd wa loolu ci ki nga di ko ko jéyé yow bay man mënuma ko xol nga di ko ko jéyé bay numa koy bay luma wax ci mom do ko tricher fadam di nga am far wala do am far du mbay de dina mbay dina la doxal par mu neex la mu nakare la joxe na fa sama cadeau ba par dafa am luma lek wara lek ci mbay nga am yo wara lek ci mbay ndogu bi nak teug na ko par te ndogu bi day am suma waxe ne la ewa te ma xaru d'accord nay ma la bay sama bop ci mbay mbay yow ci katay ñu neex mbaran yow ñi ay ci katay lañ di da nga dem dugal sa rukku rek de rayate ni e wako sen bop ñu doyo sek ni neexambara bo fi mbarale xalé goor yu nandi tey de lay eumbal de ni ñoo neexambara lu leer la la wax nañ ko invité ndaw amal mom reyna wa kon nañ ko invité ndaw ah xalé goor yi ngi de te woor na leen mbay yor na mbay wax ak man wax ma limu am
yow lutax ma lay duggal ci mbaay nel pirip kon jena nel pirip rek ma dawal volant bi no jena xam nga daw ma dal wa bax wa koy mbaay nak xam na ni mom lumay meunti def ci mom ak lumay wax man leer na ma leeral yalla du lolou naturel la nga fi deggo ci ay nobel fim tol kan mo fi deggo ci ay nobel nit ñi dañu am jot nobel nobel dafa metti kan mo am jot bobu ne ah ñi nobel tey mo wante dafa metti de eh dina fi bu ne weng do tej bu ne weng takko yey set eh eh na saxel jeri tak man ak ci kër gi takko kay takko ki ci kër gi mako tegg ni battre carte bi mu coupe ma sédalé para mo ñak fay dina mari len as bi ku koy jël mu ne ko du pet yor as pic ba tam moy as pic bi ki ci kër gi param tank yi dëng yi ci kër gi ngañ mi moy as pic léegi lé yow fa dam lu tax mëno sonné sa mbokk fa dam hãn lu tax mëno sotté sa mbokk fa lay sonné yow sama problème ak takko yow dala umpu fi ah dama lay laaj sama problème ak takko dala umpu yow wa yow sa problème ak takko léegi man lam mo ci sama yoon man takko o ma sama far bu nek États-Unis tam seen bay mu def mu dima défal lu né takko xeyna ko pocket ci samay loxo takko me nga xamni woyu la bandi la garbo la gadjanger la xott pot la ku jor ngeureum beureung ngeurka la ah kon da xana mok tam sira bok ndax fa takko rote rek fa la tam si tanke wa kon bokon wa kon neexna wa kay way bu la lere ni ya fatou mi tok ci keur gi ñoño wa ñoño la lay ñoño ñoño mi tok ci keur gi di fi muñ lu neex ak lu nakari takko mom ci keur gi bañu ma ci ba no fanane du fi dug takko moy dagu par force ci bir keur gi gis nga yow li lañuy li tax ñu naan ndeke yi seul ci keur yi dañu lakle yow ki nga xamni tekkiwul dara mën ta yor jabaram mën ta yor kene nga di fi dugal takko takko mom bañu ma ci ba nga fanane takko keur gi du fi dug te yow suma la ko waxe nga war ko nga seitané wéru ko di wéru alquran mo gën ci wéri da ngay job tuti am lu wari jamu yalla fete ko yobul wori jobal tuti malgré tout jëkëlam sikina mais dang da ngay profito woko bu ñu né la jox ko 10000 francs dang ko se soukul ko mo gëna rafet parce que japp na ko muy jëw di wax ci yow lu rafet non non mom dafa ba franchement voilà kër gi mom mo fi gën franchement parler il faut l'appeler bala ñoo yek nga gërem ko quoi doko dok su ko ko gërem ko du non d'accord ok mama ñoño oh la la mama ñoño mama ñoño oui pardon bal mo da nga mérité l'appeli da nga ba merci vraiment da nga ba trop franchement oh contane na ti li nak li ma lay ñaan fexal ba bu ci baye ngañ profito hein du ko gis man ma ngom defu ñu nen lool duma lu ko neub du ko gis ak ba gis non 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 lool mo ko gis mais do baye mu gis correct non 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 da fa même pas du ko gis ak beut bi di dal jënd ci sukkel bala mo jeex xam nga leneen dina ñew inshallah en tout cas dal mom mama bu baax la kër gi mom franchement mom rek mom fi apprécier mom kessé mom fi apprécier dafa baax rek la ko baax ma fi ya ma gënal ñaar ñe ñaari sorcière ye ci kër gi haara ma wax la gis nga celle là bul def sax sax xel ci ñom parce que elle ne valent rien xam nga rien du tout man gis nga man ni may doxale ak ñom dañ may xass dima saga mais moi fuma fou hein man sama yone ko ci man falé wu ma len bu len falé yow tamit bu len falé xalé nga ya len gëna fété ndaw gër len na bidi xam nga lolu moy defa mama da ngay sonu da ngay leni top wax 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 goudi wax beccëk dama nopi ba sonu ils sont méchantes ma fille il faut m'écouter déglu xolal bu len falé del san se ba jek jeket jeket to wa xol xol li nga sol ñom bi ñu sol bi han nga bay len tranquille parce que sey ñu baralu ñu han seen yoon mi ngi ci lu ne lu ne lañuy wax c'est des menteuses lu ne lañuy def
deug bu len faalé du ngeen sax ben toujours lo la bu tekkale sa bop ak ñom man gis nga man may doxale ak ñom fi waaw dañ may xass dima ki mais des fois je m'énerve je donne des coups hein dama yi des fois pas ni bëgg des coups dé noy dugul coups sun tan des coups dé bu baay noy dugul ay coups ñoy mom wax di parce que c'est des vipères c'est des vipères elles sont des vipères mais bo len topé doon vipère da ngay baay tool yi fajuul dara mom limuy def ni moy faj affaire yi sangu ba set fun la fek ngay set bunu waxe lu lu do jeexna tak ginaaw rek nga len do so len topé rek moy lol ki la man denk la lako yo lu wessu li ma lako denkol yo dal ñaanal rek defal même pas lolou amul ben problème merci beaucoup comment oui bu ko baye de dem tour cou ok ay cou la ni fa baye cou yi et tay suma journée dina neex de l'argent appelle l'argent. Ima don set ñu na waaw wa chérie banana de gamine jox camera lay te biñu nekk passa waaw juste wara biite va vene yalla ko ci bi c'est amore mio permesso capito lolu ma ko degg sa terrano sara waaw ko degg la ay way tabal ci way tabal ci wetna tabal ci wetna toga togal chérie tabal ci wetna ay way amo joynante ak sabu amo sabu joynante wa chérie koko mon âge Chumbe mo karamel wa bela degal bi ki beug na la amoko la wax li yow ki beug na la ba dal ki beug na torop wo bela wutul ci keur magut kulay degal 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 tok dafa metti tok bi dafa am yirmande togal wa togal man yamul ko tok dafa am ndaysan te bëgguma tok bu am ndaysan wa keur gi sa keur la bayeekul bayeekul neel fanax bayeekul wa ci li yalla jabot te keur sumay adina dal gi non di war mbi jur ak ndegate nak wa no def sant alhamdulillah da nga yag ci dal yoon bi waaw ambutiyal bi xam nga rek ñu xaar na waaw waxtu ndogu ambutiyal day bari ambutiyal amu fi nga dëkk ambutiyal amu fi nga dëkk nak la sa table ji ya nga gañ sa bop de yow lu ko dëkk ko ñamul ñay moma jaaxal war nga dëkk lu ko tuti de dañ lay nax de leer la lay wax man dama lay dimbali man ko xam de xew kilifa gi bo ñe mune may rek ñu ndogu merci dama ndogu ñu raay ndogu ñu raay dama est ce waxtu bi jot na Bismillah. Pour wax la man fuma jaar ci côté jigen est ce que do acca veré pour nga gis bu baax ñu la ndom ñu la égalé maman naam chéri sama 7 milliards ngi ci all bi nga ni lan jigen ngi diko lek jigen ñan wa sénégal fi gëndu la lek fi bëggé le fam lek amu fu yow bo ma xolé xamni sama bëti xamni man dama sincère ak yow motax dina la koy lek dé motax ma am ci yow confiance wa tak xam nga lo may jox ni le 8 mars journée de la femme chum teen noir defa fogu gene yalla baax han yalla baax wa mira ki deggule fu ba wala di ki beug na la tor dafa beug def la beug dafa ma ki kasu mel way yok ya xol di sama keur ngeen nek di yok nga sa loxo di non sama keur ngeen nek di do man ci la bok parce que man ma beum keur gi nanu chef de quartier da ngay ni jaxan rek chef de quartier de wax ma borom keur gi gi nekkun ci quartier bi ci keur gi la nekk neena borom keur gi borom keur gi wa kay wa mani mo nané mani wa li wa c'est mo dans la poche yow da nga doxé sa poche la sa poche la wala setan dogul ya pa de poche de la fa c'est mo dans la poche waxal ci ko boudé ou bien pour toi ya pa de manche mani xam nga man waxuma waxi poche man li xew ci sama biir keur la wax ta man ma fekk ko am ci droit
fi li fi nek lepp suso bi mew bi yépp dama ci am droit yépp dama ci am droit fanga wacc sa béré dama lay dimbali pour nga mëna gis giso dé waccal béré da nga gis yaangi ni sol mbaxane bu xonku ciur moko comme nang lay gis danu ko dé gis nga ko nana sa ndogu gis nga ko bismillah gis nga ko ndogu kenn bolé ay ndogu ak wax ju bari defal ko li ki bi fay la mé bi wala solo gis nga ko kay yalla bax ni yalla bax na do fi lekké dé inshallah ya nga bay ma sal ko ben kaas bu rew rek mais ah non eh oui ma degluma nak sarax la rek sarax la dang ma wosi ndiek ak teranga ñewna ci ndiek ak teranga mom mi amu dara lo xamanteni dina ko jël muy sama alal dik ko jox parce que amna fuñu jaar man ak mom mona mo beut baaxul bay ma sarax ko rek yow nafiq nga xana suwat nga jox ko ñamu beutem yow man yow la waxal yow nafiq nga yow degluma deglu le yow nafiq nga yow eh toor baxna dama ni ki nafiq la mu meuna ko yenu gal ni sa mbaxane mi ngey meuna ko yenu ak gal nafiq nga gis na fan ko xam de ko wowe eh ki xamul len ko man mi mako xam bari na xaliss riche na bokku na ci famille bu baax ties nak magasin bo fi gis moko mom immeuble bo fi gis ñu diko lé mom moko mom ta doxewuko waxewuko lima gëna neex ci mom nak mom simplicité am dal daf ma sax man ndax nit dina am xaaliss bari la ko di titeru wala nga bokku ci famille bu riche di titeru ma ben dal ko ci bu gisul oyf lay sol gis nga dam lolo tax dafa am ño xamni deku ñu ñambur ñay japp ñu seen ñambur lolo tax kéro biñu wax problème magasin bi man le ki du sama garantie bu ko ci duggal bonna sisna iñan na inñeñatina soxorna ya may deg bu ko duggal ci sama dara bu mu garantie dara yow amuma fa man xamul ma ndax xamal xamul ala ndax xamal ngeen di jaay ni niyene ngeen dogu yow eh su fekke nit nga yaangi ak sa bop xam ngeen ni liñ lay wax gëmu ñuko dañ lay nax xoma da ngay lek xoma da ngay dog ta yow amul benn preuve bu wone ni xaas bu nga yor yakum man mag la duma golé mag la waxal nit ñi deug bu fi engagé lo mënul bu ëlëgé lu xew yow soxora ñu duggu dé so ligé lu xew yow waxna la lima xam na ki bayiko ma wax waxata la yow mom nafiq nga xam nga yow sama xarit bu dé man dong duma la garant ma chéri nga sama bouton deul nga gis nga ni ma lay tejjelé bouton bi ni bu manké ci yéré bi non ngoy manké ya may dég boy dem yobale ñu li nga yor yow yaako mom ta li fi nek yaay borom ma la wax li xolal ku mer yañu mom yobalel ndessan ku def ñu yow la ku déñu ber la ci seugël la sandi ay lixlas dañu may sun jam soxor nopp no borom légui sax ñu bañ la ga sandi waaw dañ lay faté sax borom ci kim ndaw bu rafet diiw na ci basone mais nangu ta ñew diiw na ci lu ne dina ñew fofu mu dafa xolal ma lay topato muy wacc bank dina ñew da gedd ci kimé gedd du ñew da gedd li nga ci bëgg man mako ci def inshallah xolo ma xana aha kay e sa lepp lay defar ndessan xam nga lan la bëgg magasin bi ki di wax ko jox ko ki sama xarit la da nga boko ko joxe mel na ni man nga ko jox mané da nga bax rek di wax avant la il fallait parler avec la toi tu m'as réfléchi lalay da da yo yo toba degal parce que toi et elle c'est la même waaw yow bodou caméra dina ma jaxal yow bodou caméra ni sa kanam ji ki jappal ne amna magasin fan nga ko bëgg ak ban nga bëgg yow téma du baara may du dib li mo taxone mané la ki dama koy tass boy am jëkër bu ko ciopati ne ko ciir ca dëgg ba rafet ca tuddu dam rafet ca tuddu dam mo rafet ni am jafé na dëggal li ñu ci mësa tax ñepp dañ leena ray ba ci ku ngara kam kep kuñ fi la ci jëkër gi ray nak man téma ya gi ré sa mësa ba ndox mu tang mi déllu fofu boy am jeuker bu ko ciopati ne ko dir ci digu ba na rafet te tuddu da na rafet na tuddu da ya muhammad ya tahmi sakinyo e weru ngamel yo ek si wadna gor gor bu ci jele zero hi e weru kor gi ek si wadna lo def ben fu lo ko foko yo nang gor gor